ngi sant yàlla mi nga xam ne jàppul àndandoo jàppul doom, yàlla mi nga xam ne moo bind nit def ko muy ko ñuy laaj ay jëfam. ñu ngi seede ne yàlla ku wéet la, kuñ dul bokkaale kenn ci suñu làmmiñ, ci suñu xel, ci suñu xol. di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu suñu boroom la di ndawam, moom mi nga xam ne moo wax ne jëf leen ci àdduna waaye dee leen xalaat alaaxira sallallahu alayhi wa sallam. bokki jullit yi nañu ragal suñu boroom, nañu wéetal suñu boroom ci suñuy wax ak suñuy jëf ak suñuy pas-pas. doomu aadama bu ne war naa xam ne jaam la boo xam ne am na boroom bu ko moom. sa boroom moomu nag dara du la musal ci kanamam lu dul ragal yàlla. ragal yàlla nag bu ko jaam bi defee, bu ko yàlla suñu boroom mayee taqwa, gannaaw taqwa nit ki dootu am benn gàllankoor boo xam ne tiis lay doon ci moom. bu xamee ne moom jaam la bu yàlla moom, war nay xalaatit lan moo tax suñu borom bind ko, lan moo tax suñu borom indi ko ci àddina bii. bu fekkee na nga xam ne xalaat na foofu, dana yëg ne yàlla mi ko bind andiwu ko ci àdduna ngir caaxaan, andiwu ko ci àdduna it ci lu dul dara. yàlla suñu boroom nee na yéen doomu aadama yi, ndax da ngeen a jortu ne man dama leen a bind ngir fo, walla boog dama leen a bind ci lu dul dara. waaye dama leen a bind andi leen ci àdduna ngir nattu leen kan ci yéen mooy topp boroomam, kan ci yéen mooy yittewoo ndigalu boroomam. ki yittewoo ndigalu boroomam, topp boroomam mooy ki nga xam ne dana am këru xéewal, dana am xéewal fii ci àdduna, am xéewal alaaxira. waaye ki nga xam ne nag yàlla daf koo andi ci àdduna, mu jàpp ne dañ koo bind ci neen, du jaamu yàlla, du topp yàlla, li ko yàlla digal du ko def, li mu ko tere du ko bàyyi. bu ëllëgee suñu borom mën na koo yóbbu foo xam ne këru mbugal lay doon. moo tax jaam bi ci xam-xam boobu lay xamee ne moom kat dara du ko musal ci mbugalum yàlla lu dul jaamu boroomam. waaye li nga xam ne it mooy tax nga mën a jaamu sa boroom mooy nga xam sa boroom, xam ay ndigalam, xam ay tereem, xam yoon wi nga xam ne moo lay teg ci yoonu mucc, xam yoon wi nga xam ne mooy tax nga mën a jéggi pakk-pakk yi nga xam ne moo nekk ci diggu yoon wi. jaam bi fu mu toll war nay xalaat njàqare yi nga xam ne moo nekk ci kanamam ëllëg, metit yi ak tiis yi ak tiitaanga yi nga xam ne suñu borom leeral na lépp ci alquran. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na lépp ci alquran. loolu jaam bi war na koy bàyyi xel, teg ko ci wetam, teg ko ci kanamu bëtam, di ko xalaat ne ëllëg mu jege lool am na ay tiis yu nekk ci kanamam, am na ay njàqare, am na ay metit yoo xam ne lii tax mu mucc ci mooy wéetal boroomam, lii tax mu mucc ci mooy def lu ko yàlla digal, lii tax mu mucc ci mooy sori lépp loo xam ne nii lu suñu borom tere la. jaam bi war naa bàyyi xel ne lépp lu mu jëf, lu néew ak lu bari, lu mu xam ak lu mu xamul, bu ëllëgee danañ ko xisaab. loolu jaam bi war na koo xam. bu ko xamee dana xam ne kon kët li koy musal ci mbugalum suñu borom mooy wéeru ci yàlla, dimbali ko boroomam,
ci xelam dimbali ko boroomam ci ay yëngutoom dimbali ko boroomam ci ay dalam kon daal jaam bu am xel mooy koo xam ne kii am na ñeenti waxtu yoo xam ne dana ko wattu waxtu woo xam ne ci ngay déyaal ak sa boroom waxtu woo xam ne ci nga war a xisaab sa bopp yow ci loo nekk lan nga def ak lan nga deful waxtu woo xam ne da ngay wéet ak mbokk moo xam ne daf lay wax di la fàttali ayib yi nga xam ne ñoo nekk ci yow ak waxtu woo xam ne sa borom daf lay bàyyi yàgg sa bànneex nga wéet ak bànneex bi seet ba xam yow bànneex boobu bu fekkee ne bu dagan la ndax da nga ko bàyyi ndax bu fekkee ne bànneex bu xaraam la ndax da nga ko sori foofu itam jaam bi yàlla rek lay dimbandikoo bokki jullit yi aji gëm yàlla mooy koo xam ne dafay taxaw ci boppam taxawu boppam ngir yàlla ndax wax nañ ne ëllëg xisaab li koy taxaw wayaf mooy nga xisaab sa bopp fii ci àdduna waaye xisaab dana diis boo nekkee ci àdduna te doo xisaab sa bopp doo seet li ngay def doo seet li ngay wax doo xalaat ëllëg doo xalaatal ëllëg dara kooku mooy ki nga xam ne dana faatu te fekk xisaabul boppam bu ëllëgee xisaabam dana metti lool rabbana amanna bima anzalta wattaba'na rasula fakutubna ma'a shahidin rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم صل على سيدنا محمد وسلم